ka fa dug ci neeg bi tok goor gi mom mi ngi double penko rek ami kurus ba dal togaay bi dal metti lol xale bi dey bajen bi ndiko demal nit bajen bi dal di fagu nit mu ñew fekk goor gi fi mu tok rek mu roof ko yekati goor gi dafa tuti yekati ko rek ñew sanni ci kaw dal bi defenal ko japp ci batu sidditu batam bi yego gis na ci sidditu bari yeb dafa xomat ndax nakari rek mo goor gi ba goor gi ni nem xatul da mu jeki jeki bayiko fa rek dem tok ci chef goor gi ni ko lo xew ni ko dama fatali ko ni ñun ku jël ci ñun ak noy neexal mu ni ko ñaar sa mu ni ko adde du xaliss man limay indi man na la ci dundal wu folal fola rek fo yoyu nga gis ci daara yi yu fekk benn nit rek war ko muy ram naan mbuuru goor gi ni ko lank na mu ni ko mu dal di commencé yi mu dindi won yépp ci valise bi mu di ko dello goor gi ni ko li lan la ni ko demay ñibbi ay ñepp waxon nañ ma ni def nga ni ko yow man ngay xass mu ni ko dedet xassuma la dama la wax sa jikko yaangi bëgg reey nit ñi goor gi ni ko deet ci no waxtaan rek mu ni ko waxtaan bu demee nag man kay boo bëggee rek ma war la nga dañal ma tuuti rek fii ah bu mujj goor gi d' accord ci mu ni ko mu xool gis benn tegu fas bu ndaw mu ni góor gi sëggal ma parce que sa gannaaw gi yëpp yax la rek ma ci toogee def may gaañ ma teg la tegg góor gi ni ko nag duma fas man kenn duma teg ma góor gi ba góor gi d' accord ci tegg waaye ni ko kenn duma noxura mu ni ko ma la nuxurawul ci teggi dafay daanu ci kon may damay daan moo góor gi ba góor gi d' accord ci ñu nuxur ko fekk wax na mor jamani ko gis nga man ku ñàkk fayda rek làppañ yéen góor gi def leen a tam di leen indil fitna gis nga ci pantere bi laa lay teg bu déggee ma war ko rek ba di ko dañal ubbil buntu bi bu ragal dara ubbi rek ñëw te lii ma lay wax mu ni ko du caaxaan boo ko defee rek dëkk bi am jam ah moo jamane ne affaire boobu de doy na waar mu ni ko amul dara ba kuy def jàmm dëkk kay jar na ko waaye ba góor gi commencé di dañal noonu mooy jamowu bi rek ak si mu ni ko yow la fi wut si mu ni ko damay ñaan si rek ak tuub si nga delloo ma yin ma jëlaloon yëpp mu ni ko jëlaatal yëpp nga jëlaatal yëpp xar dikk na fi sax jox ko sa soxna acca acca ni ko bu ko nit déggee rek nga dee ndeysaan ñu continue ci loolu waaye ñit ci góor gi nii wallaahu shadidu l'iqaab ba mu daan wax daal li ëpp léegi inna allaha ghafurun rahimun ñu ngi kon jàmm dikk na
yene kon jamb dik na yalla ci nak mo andak mor nak ñu doxantu mo ni ko wa mor mo ni ko amul ko suñu bir yi ba da facc mo ni ka lutang nga wax lolou mo ni ko amat ke dama gis kuma jub rek ngi muñ ni ko man de waxuma ken dara mo ni ko waye tabarakallah gis nga bu fekke ni ben fan rek nga jang do deg jang han do deg jang ndax moy li imam shafi'i waxon imam malik imam shafi'i dafa jang fan yep me walu fiq nanguko ndax bo waxe muni espèce d'ihtikar rek ama spéculation rek way do xam am ci mag ñuko ni def nga erreur parce que fiq ku bëgg mu jariñ le pire da ngay jang fan yépp moy mëna tang dégg ko parce que pour appliquer loi wala loi bu amatul njariñ nga ni amul njariñ me koku ku jangul lepp do ko man ha mom la mawdu tontu won nasr injaz fi alquran fa fi ghayrihi min bab ihra yalla ate moy ndaw lu jang lu ne mom imam shafi'i mi kenn mënul fexé ba duggal ko ci lolu bo waxé mu ni do xam xam ba amirul mu'minin degg ne dafa am ben mouvement bu sosu ci Baghdad te ñetti nit ñu dangereux ñoko fa def tudde ko mouvement alawite dajé juste imam shafi'i di ñew Baghdad yalla té mu dégg leen dem sétti leen ñu informé bour bi wax ko ko ni ko dal bo ci sakku légui pexé mën na yaatu té surtout gan gogou la ñuy wax ku yéme la len fu mu joge ñu ne ko ci banu hashim la bok mu ne kon nañu fexé ba wo len ñom ñi doxal mouvement alawite bi même mom bi tam nañ ko wo waxe ma waxtan ak ñom ñu wo len ñu dem au palais mom imam shafi'i bour bi daral ko jotaay am lu mu dey chef protocole melni Shafi'i dafa am lu mu yek tek na ñett ñiñ ko doon wax ni ñu dangereux lañu mom lañu wax ni mom la leen wax ni nañ leen jallale ci terrasse ba le fetek sow pour ray len parce que pour ñom yoy du dara en télé dangereux duñ fi nekk di sét ak di tejj ak di def lene dañ ko wo mu ñew rek ñu may ko bu ndeké ba nak ñu jallale ci terrasse ba rek ray ko mu jeex ñom ñett ñep ñu ray le mu nekk ba nak di waxtaan ak Shafi'i mais Shafi'i yek na ni ñu mo andal ray na ñu leen xam na ko mu ne ko est ce que jang nga mu wata bu imam malik mu ne ko déret parce que fan la bu ma soxla wu mu ne ko suma déggaloon di ko jang parce que yow dana la amal njëriñ
diko ci xir diko ci xir diko ci xir bo bi muy genn limuy genn nak chef protocole bi dab ko dox ko benn mbuss bu def lu wara mat $100,000 ni ko amirul mu'minin na mala ko dox bi mu genné ci biti mu gis fa njabotu ñi ñu wo da ke ñoom bi dégg nañu waté bi rek ñu ñew parce que xam nañ ni dañ leen diré mu jël alal giñ ko dox sédélé leen ko genné dem ba ca koñ ba kenn ci wa palé bi dab ko dindi alal dox ko mu ñu ka surga nga surga la surga du dox morom ma xaliss ko jigal na lako ben ni mu décider pour setti Imam Malik pale bi bindel ko lettre de recommandation mu dem Madina parce que Imam Malik mo nek Madina bi mu ñewé ñu ko won na jaar ci gouverneur ba pour mu yob ko ci Imam Malik parce que Imam Malik benn nit manuko gis kat ak le gouverneur bi gis recommandation bi ni ko lima la xamal dal moy sawaru sawaru mo mukk ndax dama xam Malik da nu fay dem mu woyofal ñu ci façon bu nga xamni mu kalef bu ko nangu wax mu ne ko Baghdad dama yebal mu soga ande mom ñu de ni pour gis ko rek dal di poser problème dem ci kan lañuy jaar ane chef protocole ñuy set ba dal mujj nañu affaire bi ak ci Malik ci bopam Malik ni len fuñu joge ñu ne ko kenn ki ci Banu Hashim la bok kenn ki moy gouverneur bi ñom ñep Baghdad mo len yabal mo wo kenn ci secrétaire am yi ko bind len note wax ni bu fekke dañu gapp ñu def ko ci kayit gi ma gaganti len ñu ñibi ma tay du bes bu ma mëna recevoir nit ñu ñom wax ko ñu ne su gene amé gap ñu ni dedet dafa ñew pour jang ci muwatta te itam nit ku am solo la ñun dañu ko gis rek xamni nit ku am solo dal du ko koy wax nak wax bon mu ni lañ len dugal ci yu dugal len ni nañu ko xaar Imam Shafi'i neena kero la jëkk gis nit di lox ba taxaliko ak sama sako len musuma gis mu ko am personnalité comme Imam Malik neena dafa aksi ci sama kawrit dama nena mu recevoir ma ndax lima bok ci bonu wasu neni ma lo don dox mané ka mag ñu bari dañ ma digal pour ma jang ci ci yow mu wat ba nena mu ñu ma nga def ak alquran mané ko wattu nako mu ñu ma nga def ak pirem mané ko firil na ka somb l'insan bu ci yalla tuddu xamna kan la ci djublu parce que l'insan bu yalla tuddu ci alquran nit la ci djublu mais nit ka jarul ñu tuddu turam ci alquran mané ko li ci jamono nangu it xamna ko lu ci jamono nangotu li xamna di ca dem ak mom ba
Imam Malik mom mi wara jangale fafu di jang fu mu jundi ko shanu ka indallahi azim shanu ka indallahi azim ma moy xamulo sa bop han xamulo sa bop dal di santane ñu top tol ko appartement yep nak ba mu noppalu ñetti fan mu soga commencer mom pour jangal ko mu wax jurom ñenti fan la ko jang ñaari xaj yi jeex mu ne ko nakamu mu ne ko soxla tuma ci dara ndax li ci nekk yepp wottu la yalla dogal liko rey mom imam shafi'i mingi joge ci lu tuti lu mu atti lu tuti lu mu atti parce que dafa am ku ñew ni ko dama tayle sama jang manga ci kamako tayle fayagum pour ñu dello mako est ce man nako gorel ñu ko man nga ko kay jawli na commencé wante fekk na dafa doon organiser ben mouvement pour interdire li ñu tuddé esclavage tayle jam pour mom nit nekou fi objet la ci cadre l'islam lolou nek le man nek tayle jam te beug nako safare me xamna jay ko tu jam yi dole biñu am keen xamul na mo tan mais fokk mo am fu mu ko tambalé muniko ki nga taylé boko gorélé mu goré parce que pour mom fexé lu ko jot mo gën yomb bayiko mu nekk jam ki tena nekk ben tambalé bu nga xamni dinañu def face esclavagiste yi ndax lolo fi bayyi l'islam fexé bo woné ni doma dama du bat mbolé ni gay jam nak dajalo waxta ni buñu ko attaqué ci mbir mi rek fé kon dina fi atté wat atté bu nga xamné ci la ñuy jaar ci gënëm mbir pour dal ci kaw ñu d'accord ci lolo atte ba ca teggu moy mu dem wax ni ku jënd sa souf ya ko mom te yonent bi nangul ku jënd souf parce que souf ala lu ñëpp la boko dundalé rek dundalal ba ba nga télé dundal gi keneen ñëw dundal te mom nak gis na ni lolu jamono dess na tuti dotu ko nangou
té mom man na jël responsabilité digël nit mu jënd suuf mom ko parce que xam xamu ma gëna ci té lu yomb la bañ ko lajé muni mais sinna Omar bi yonent bi ñëwé di def Fathu Makka lu mu jëk wax ana sama kër ga parce que daf ko lu ñëwa kër nak bu féké dañ koy lu yépp man dañ ko jaay ñom nak jaay katu jam yi dëgg ci bobu pour xel ko ska né ñu ki ku ko top aduna bu tukki lay do né bu ko sétlo bu sétlu ko yépp ci walu yar la da gis na maudou reprendre ko Sidil Hadj Malick radhiyallahu ta'ala xam nga la jamadu dem bu sokon bi muy ndaw ba sawaron ci xam xam mu ñu sétsi Sidil Hadj Malick lena fan yoyu sax mi ngi yek ci mom di sayu yaram ba gannaaw gi la deg ni dafa tet muniko gor gi man dal dama lepp kon am ay laaj yu ma la laaj bi muy jëk wax moy loi bi tubab yi wote mo abolir l'esclavage est ce que sen nañ ko appliquer ci julit bu nek jam ma do ni ko ken sañu ko gis nga jox nit ki conscience limu don lu ko ëpp importance amul te ki khasmi ashhadu an la ilaha illa allah wani mu ni ben sangar rek am ñepp jam wa nak ngay wëñu ko te ñu naan la jam nga diko nang ni ni premier jumi nit wër di la door ak di la takal lankal do jam jamu kenn rek nga moy sunu borom gis nga lolu ki musu ci meuna genné Sidil Hadj Malick daf lan wax ni nit ñi dañuy fekk ku ñu toñu li jam te jam amul ne ben kawaru doma adama kini mom mom jam bi manuko defat kon nak mbir la mo xamni buñ ci wote loi ñu ko appliquer ñene ñu dug ko appliquer ci julli parce que julli ki masul nek jam abadan abadan masul nek jam man xamna ni bu ñewon gore fa la nit ñi joye difa jaar ñi di def ni ñi di yeureum ci lu daf len di jippi parce que da fay xamne adab tax way haqiqa tax parce que yoy yep théâtre le c'est du théâtre ça il faut le dire mom lolu du ko émouvoir mukk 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 abadal abidi parce que xamna ni julit mënul nek jam abadal gis nga yoyu nak ku la ni dana ca add ca duma jang dafa nax boppam te il faut que nga xam yu mel non koku dañu ni yalla mo jëmbatal doomu adama conscience ci biram waye moko rosel bopam moko rosel bopam nit ki nak limu wara bañ koku yalla wax nako ko ba nopi bu ko bañul nak koku affaire am la koku affaire am la lolou moy li nga xamni mo ci nek mais mom waxtu wu nek bobu daf ci insister jam amul kuñu togn mo am jam amul kuñu togn mo am
ba taxna ci walu yu li sunu borom may julit bi te julit bi te julit bi talibé Ibrahim yi ci lañu bok talibé Yusuf yi ci lañu bok ku waxon ci ñom ni rabbi tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin budul Yusuf dana ma jaxal ba ci Isa ibn Maryam nahnu ansarullah amanna billah wa shahid bi anna muslimun inna ad-dina 'inda Allahi al-islam dafa matale yalla naka lay waxe ci alquran lu mu soxlawul wala naka lay waxe ci alquran lu amul jeri ha su deme ba mu jaral ko genn bi nga genn xol doci xol soufsi xol nakki xol xari muni walakum fiha jamal walakum fiha jamal yalla ne bu ngeen beugé tar rek tar bu ñuy wax nena bantar mo uppati genn xol ñaxi ne pour ñu tar du lolu ta koku aduna bu tukki dem na ci ba li ñu tuddé maquillage dem na ci ba li ñu tuddé maquillage mu wax yonent bi ñeko bu ci sa waakar bok maquillage lutax parce que da fay casser ça casse l'harmonie de la beauté le maquillage حسن الحضارة مجلوب بتقليته وفي البداوة حسن غير مجلوب بس كده فأمك يا جو خمني ساقة سبوبولا بس كسي برسوناليتي غيدان هم غيدان لولو تخمونيكو بوتي سنة الجيجيني مبوكو سوا كردف wat na ci yalla ni ne len gi gis ku def maquillage bo xamni lapp ko rek la sa xel di ne rabibi حسن الحضارة مجلوب بتطريته وفي البداوة حسن غير مجلوب واو أمنا بأن مام من يدكون سودان فرنسي بوبتو دقول مالي مدان يو دي سير سي سرين باوا كرسي درد لكي شيخ الحاج عمر من يدكون دك بنيو وخ ديجن بري gorgu bax way te xir dafa am bes mu di ci waxtan xam nga Cheikh Hadj Omar dafa wax ci rimah benn feber bu mu feber mu wax ci rnu belo pour mu defal ko istikhara bu gise yonenti bi mu laaj kon lan la war jëfandiko ci feber
mu wax ko ko mu ne ko dana ko set bu mu ñëwé fekk ben soupière bu ñu upp ni ko mbaddu dañ lay faj fajo aada faju shirki billah yone dibi wax ko selaaso muni ko lu nekk ci soupière bi muni ko habbul fuz bobu mom la tan lek habbul fuz dinañ ko jaay ci marché defena moy li ngeen di wax radis